asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di ñaanal jàmm ak tawfeex leen wax njëkk dara ngeen abonné ci chaîne bi te partagé vidéo yi ndax ñeneen ñi mën cee jariñu lu am solo la. li leen bëggoon a jàngal tey mooy donte xamuñ ci lu bari waaye nan ko séddoo ngir ngeen bàyyi ko xel mooy la cybersécurité. Cybersécurité mooy lan donte baat bi moom baat bu bees la bu ñu sos la. cybersécurité cybercriminel kon yooyu yu jar a xam la. cybersécurité nag jàngale woon nañ cybercriminel léegi cybersécurité moom lan la ko tax a jóg. cybersécurité dafa am loo xamante ni moom lay def mooy moom dafay jéem a protéger maanaam ordinateur yi wala boog serveur yi ordinateur yi maanaam nasukaay wala boog muy ci téléphone muy fas yéene aar appareil mobile yi maanaam téléphone yi boo xoolee léegi du mel ne Tecno seen niveau de sécurité dafa yéeg dañ koy mise à jour sax lu bari ba xam si daanaka pour nga router ko sax day jafe ak système électronique yi tamit dañ koy moom tamit da leen di moom lu koy moom loolu tamit dañ koy aarale ak mboolem réseau yi lu jëm ci réseau yi ak données yi nga xamante ni données personnelles la wala du ko koy données publiques ci aar ko ci lan aar ko ci attaque malveillante attaques yi nga xamante ni ay attaques yi jëm ci wàllum ay virus la wala lu jëm ci wàllum piratage la yu mel noonu waaw. ba léegi tamit des na ko tuddee moom jëm ni cybersécurité maanaam sécurité informatique sécurité boo xam ne si dafa jëm ci wàllum kaaraange loo xam dafa jëm ci wàllum informatique kaaraange loo xam dafa jëm ci wàllum système d'information mbooleem information yi am nan la ñuy def ba aar ko surtout bu dee ci wàllum entreprise ñoom moom dañu ko dooleel bu baax foofu duñ ko caawaane waaw. léegi nag moom dafa am ay catégorie yi mu séddoo moom ngir di ci def liggéeyam bii ñu tudd ci yenn am na lu ñuy wax maanaam sécurité la sécurité des réseaux waaw maanaam foofu li nga xamante ne mooy def mooy dafay fexe ba aar jëmmi réseau informatique bi réseau bi nga xam si moom la ay nit seq di ci liggéey ci wàllum informatique mu aar ko ci intrus maanaam mu aar ko ci éléments yi nga xamante ni ay opposants la ñu doon maanaam éléments yi nga xamante ni ay lu jëm ci wàllum ay virus ay malware yu mel noonu xam ne lu mel ne ay cheval de Troie ay ransomware yu mel noonu xeet yooyu nga xamante ni ay xeeti virus la. Ensuite security of application maanaam ci wàllum sécurité des applications tamit foofu boo xoolee même Play Store boo xoolee da ngay gis ni bala ngaa télécharger dara sax daan la analysé par le Play Protect loolu lépp maanaam pour maanaam fas yéene aar application yi wala aar logiciel yi ak téléphone yi ci menace des cybercriminels. ñu doon nii am na ci yenn application yoo xam ne tey mën nga koo installer sa téléphone fekk boobu mi ngi collecté ay données ndax maanaam bu fekkee tey jii da nga koo am na ci sama benn xarit bu ñuy wax Thierno Diop jàngale woon na ko par exemple dem nañu abonné ci chaîne am sax am na njëriñ lool vidéo yi am njëriñ lay jàngale moom moo gën a xarañ ci mbir mi lool sax waaw. léegi chaîne am bi mu ngi tudd sunu sécurité yi jëmmi cybersécurité am na ci yenn maanaam lam ci tuddoon mooy par exemple da cay jàngale woon mu leer nañ ñi bu fekkee tey jii application yi nga xam ne dañuy nekk ci dañuy dugg ci sa téléphone nga leen di télécharger ak
autorisé yooyu ngay autorisé di dem ak a dikk rek maanaam ba noppi te doo ci bàyyi xel fekk na booba yow yaa ngi tijjil porte yi ci développeur bi ndaxte autorisation bala nga ko autorisé da nga war a xam li ngay autorisé du la laaj caméra rek nga autorisé bës mu laaj la microphone nga autorisé bës lu la laaj nga autorisé bës te doo xam lu tax sax nga war koo kii te loolu dafa nekk loo xamante ni moom jëmmi cybersécurité moom dafa nekk domaine am parce que l'accès aux données personnelles gannaaw moom wàllum information moom lay censé protéger kon faaw loolu bokk na ci li nga xamante ni tax na ko jóg waaw ba tey tamit am na ci the security of information maanaam ci wàllum sécurité bi nga xam si moo jëm ci kaaraange li nga xam si moo jëm ci wàllum xibaar yi nga xam si mooy daw ci li jëm ci waxuma xibaar yi mel na waaye xibaar yi nga xamante ni ay xibaar yi ay malafaat lu mel ne ay dossier ay fichier yoo xam si wala bokk maanaam ay données yu nu war a stocké war koo denc war lu mel ne ay données état lu mel ne données état par exemple yu état boo xoolee day am benn cybersécurité bu am doole xeet yooyu nga xamante ni day fexe ba garantir confidentialité données yooyu ñu fexe ba stocké ko denc ko fu wóor a wóor waaw yooyu daal xam naa daal bokk na ci yi nga xamante ni mënees naa wax ne am na ci yeneen yoo xam si moom dina ci liggéey waaye yii daal bokk na ci yi nga xamante ni moom ay kii la ay maanaam ay point la yoo xamante ni point cybersécurité la wante moom da cay wëndeelu jëm ca ngor tabarkal la kon nag xam naa di ngeen defaat insha allah dinañ defaat beneen boo xam ne dañuy leeral yenn xeeti programme malveillant yi nga xamante ni mooy faral di moom la gars yi di jëfandikoo mooy waa cybercriminel insha allah waaw ak ama leeralal tamit yenn type de xeeti cyber menaces yi the type of yu meloon insha allah taala kon ñu ngi leen di yemale fi vidéo bi jërëjëf yàlla indi la fi salaamaaleykum wa rahmatullah